الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تاتي لنا بظفر. بوكي انترنت سنغال لايف نولين نيوات بنين يون دلين زيارة dilen ndokel ci wer bi, wer bu tedd bi nga xamantene yalla daf ko def ngir lan, ngir xetali ummatu yanti al muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy xetu yanti al muhammad sallallahu alayhi wasallam. Def ko wer bo xamantene bo ci defé ben la, yalla fulalal ko bopam, ndaxte koor gi kep ko xamantene wor nga ko ci gem yalla ak ci rafetal, def ko niko yalla bëgge, yalla neena ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhar. Sa bakkar yi nga xamantene mom nga def muy yu jitu yi ak sa bakkar yi nga xamanteni muy bakkar yu mujj yi yep yalla daf la koy bal ba mu set wetch. Kon wer bi wer la bo xamanteni kep ko xamanteni julit nga gem yalla, ndax te waxon na ne yalla ni mu waxantel ne nagn ko wor ci gem la waxante ak ñom, muy ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, yen ñi nga xamanteni ya len gem yalla. Ya ayyuhalladhina amanu moy ñi gem la waxal, mu ne faratal na ci yen li nga xamanteni mom modi koor. Kon kep ko xamantene gem nga yalla te gem gi wer ci yow te mu deggu, bu boba yow war nga ko wor ci niko yalla bëgge ci yow. Mbokk yi tay dañuy ñew ci li nga xamantene moy adabu siyami, moy tegginu koor. Ndaxte tay koor dafa am ay teggin yi nga xamantene ki nga xamantene moy aju woji dafa wara samwonte ak li nga xamantene modi teggin yoyu. Teggin yoyu nak borom xam xam yi lim lañ ci lu tollu juroom ñaari teggin yo xamantene ki nga xamantene mo wor war na sam wonte teggin yoyu. Motax mune yustahabbu, mune sopu nañ, mune lissaimi ci ki nga xamantene moy aji wor di, an yura'iya fi siyamihi al adab al atiya, mune mu sam wonte ci koram gi nga xamantene mom lay wor teggin yi nga xamantene mom lay indil. Teggin yoy nak mbok yi bi ci ndeuk moy as-suhur. As-suhur modi khad, khad bi nga xamantene am nañu bari dañ ko banaliser legi, ñu bari dañuy ne ah dañ ko def njambarte sax, dañuy ne man maangi wor te khaduma. Waye khad nak dafa am barke bo xamantene yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam moko ko tuddal. Mune waqad ajma'at al-ummah ala istihbabihi, borom xam xam xet bi yeb ñom ñep dajalo nañ ci ne khad luñu sop la. Mune wa annahu la ithma ala man tarakahu, mune kep ko xamantene dang ko bayyi da nga dem khado, mune do ci am bakar dara dula ci fek, waye dafa fek lo xamantene luñu sop la ci ki nga xamantene da fay wor mu def ko. Mune jele nañ ci Anas radiyallahu anhu, yalna yalla gërem ko, mune mom yonti yalla mu jele na ci yonti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam deg na ci mom mu wax yonenti bi ne tasahharu, ne legen di khad de len di khad. Mune fa inna fi as-suhuri baraka, yanti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ndaxte khad dafa am barke ba nga xamantene daf ci nek. Borom xam xam yi nak nenañ barke bobu nonu bi ci ndeuk amna ñaari barke yu ci nek, benn bi liko yonenti bi tuddu rek doyna, ndaxte yanti yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñun ñep xam nañ ne lepp lu mu tuddu rek lolou du mel ak leneen lu nga xamantene tuddu ko. Benen barke bi nak moy barke bi feñ bi, moy ki nga xamantene moy aji wor ji, annahu yuqawi as-saim, daf koy may katan. Motax ñi nga xamantene waxon nañ fi be passé ci walu li yoonte bi wax ne sumu tasihu, ñi nga xamantene ñoy dieteticien yi ñom genné nañ ci ay xam xam yu bari ne boy xëdd mën nga xëddelu melni banana, mën nga xëddelu melni tandarma, yoy nga xamantene ay aliment énergétique la nga xamantene dina la mëna yobale. Motax ñu ne bokku na ci barke bi nga xamantene yoonte yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mom la wax, mu nekk barke bu feej, moy yuqawi da fay deugal as-saim, moy ki nga xamantene mom modi aji worji ba pare nak ñu ne wayu nashituhu, daf koy sawarlo ci beccagu koram. Kon bobu moy benn bi nga xamantene teggin la bo xamantene ki wor mën na samwonte teggin bobu. Ñu ne nak ndax xëdd bobu dafa aajo ci nga am ñam bu bari wala ndax dafa aajo ci ñam bu tuti, ñu ne dedet mo xam da nga xëdde lu bari mo xam aliment bu am quantité la moy lu bari, wala nga jël sa tandarma wala sa guxu ndox nga nan ko, ñu ne lolu rek doyna.
ndaxte jëlee nañ ci abi saadi alxudri radiallahu anhu mu wax ne yonent bi sal allah ai sallam moo wax ne alsuxuru baraka, yonent bi moo wax mu ne xëdd dafa am barke, fala tadauhu, mu ne bu leen ko bàyyi, bu leen bàyyi xëdd. Walaw an yajraa ahadakum jurata maain, donte sax da ngay jël guuxu ndox nga jàllal ko ci sa pulux bi nga naan ko, mu ne nanga ko def. Mu ne fa inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala almutasahirin, mu ne ndax yàlla ak yonent yàlla muhammad sal allah ai sallam dañuy wàccee seen yërmande, malaaka yi dañuy ñaanal ñi nga ci ñi nga xamante ne dañuy nekk di xëdd. Kon xëdd boobu noonu benn la ci teggini. Mbokk yi, ñaareel bi nag moo di taajilul fitri, ñaareelu teggin bi nga xamante ne aju wori mën na ko sàmm mooy teel a dog. Waaw, yonente bi wax na beneen xadis mu ne dee leen yéex a xëdd, ndaxte xëdd gi mi ngi tàmbalee ci guddi gi xaajee ci xaajee si digg bi, foofu la xëdd di tàmbalee. Léegi nag yonente bi ne na foofu lay tàmbalee, mais dee leen yéex a xëdd, mën ngeen bàyyi ba ñuy waaj a salaatu, bu boobaa ngeen yéexal ko, waaye waxuñu yéexal boo xam dafa ëpp. Ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn saxaabi nee na xëdd naa ak yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu laaj ko diggante bi ngeen xëddee ak mu ne ginnaaw gi ñu julli, mu ne ko diggante bi ngeen xëddee ak bi ngeen di julli ñaata diir la, mu ne ko foofu mën na nit mën na fa toog jàng fa juróom fukki laaya, mooy 50 aaya alquran. Kon yéex a xëdd bi tamit na am limite. Ñaareelu teggin bi mooy taajilul fitri, mooy di teel a dog. Ndaxte sopp nañ ci ki nga xamante ne moo di woor, muy teel a dog. Su ko leeree ne jant bi sonn rek mu daal di dog. Loolu nag wax naa ko waxati ko. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci jàkka yi war nañ gën a organiser. Ndaxte da ngay gis jàkk joo xamante ne dina ñoom ci seen biir jàkk ji dinañ dog ba fàtte ñu soog a ñëw di wax nit ñi ne dog jot na, fekk jant bi sonn bu yàgg. Kon ñoom tamit war nañ góorgóorlu. Suñu xamul ñu laaj imaam bi, imaam bi wax leen bi dopt ne leen ah waxtu sàngam de lañ bëgg ñu dog ko, bu jant bi sowee rek mu daal di wax bismillahi dog jot na. Ndaxte loolu tamit lu ñu sopp la. Mu ne laa yazaalu naas, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee leen ci Sahl ibn Saadin mu nettali ne yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne laa yazaalu naasu bi xayrin maa ajjalul fitre, mu ne nit ñi duñ dañ mukk ci yiw fekk ñi ngi teel di def li nga xamante ne moo di seen dog. Yonente bi nag daan na dog, bu daan dog daan na dog ci ay tàndarma, waaye bu amul tàndarma tamit daan na jël ndox. Bu après yonente bi daan na wax mu ne fa innal maa a tahur, mu ne ndaxte ndox dafa laab. Ba tey jëtatisien yi boo gisee boo yeewoo nelaw sax lu ñu lay wax jëlal ndox nga naan ko ndax mu hydrate sa yaram. Ndox boo ko naanee dafay hydrate sa yaram, veine yi nga xamante foo doon fatt mu tàllalaat ko, rein yi mu jox leen ndox bu doy. Loolu kon yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy wax ak 14 siècle ak lu topp, kooku li mu wax moom yàlla ko waxloo. Mbokk yi, ñetteelu teggin bi mooy adduaau inda alfitri wa athna alsiyaami, mooy nit ki mu bëri lu muy ñaan ci bëccëgu kooram, ndaxte dafa nekk waxtu ijaaba. Waaw, nit su ñaanee yàlla fekk mi ngi sellal, ñaan gi day gaaw a nangu, waaye suy ñaan yàlla fekk mi ngi woor, boobaa ñaan ji dafay gën a gaaw. Moo tax sopp nañ bëccëgu kooram bu mu nee di ñaan yàlla tàllal, am soxla yi bëri na, kenn mënu ko faj, yàlla moo koy faj. Yàlla moom di ko faj na nga tàll sa loxo di ko ñaan. Mu ne rawatina nag gi jamono ji nga xamante ne ci ngay dem di dog, jamono jooju tam loo fa ñaan yàlla yàlla da la koy defal. Ndaxte jël nañ ci Abdullah ibnu Omar ibn al aas mu nettali ne yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne inna lissaaimi inda fitrihi daawatun maa yurad, mu ne inna lissaaimi, mu ne ki nga xam mooy aji woor ji am na inda fitrihi ci jamono ji nga xamante ne moom lay dog, mu ne daawatun, ñaan boo xamante ne maa turaddu, kenn du ko ko delloowal, bu ñaanee rek yàlla daf ko koy may. Kon mbokk yi, ñeenteel bi mooy alkafu amma yatanafa maa siyaami, mooy lépp loo xamante ne daf lay yàqal sa koor nga maytandiko. Bët gi dafa war a woor, waxoon naa ko fi, nopp yi dafa war a woor, tànk yi dafa war a woor, sa cër yëpp da nga ko war a wooral, waaye waroo bàyyi sa cër yi rek boyal ko. Li yonente bañ def li yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon, mooy woor boo xamante ne aju woor ji amu ci lu dul xiif ak mar, waaye amul dara loo xamante ne yàlla da koy fay. Kon donc loolu tamit mooy ñeenteelu charte bi nga xamante ne ki nga xamante ne moo di aju woor yi war na sàmm wanteeg boobu charte. Mbokk yi, juróomeelu mooy assiwaaku, mooy nit ki tamit mën nay jël ut soccu di socc géminam. Ndaxte yonente yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam neen nañ daan na socc ci koor, waaye boo demee ci shafii yi ñoom dañ ne mën nay socc ci bëccëgu koor gi yëpp.
mo xam ci suba si la mo xam ci digg bëccëg bi la mo xam ci mujjantalu waxtu bi nga xamantene mom lay wajal dog mën nay socc waye amna ño xamantene nenañ mën nañ socc ci jël ben bi ak ci digg bi waye bu démé ba ngon ci nak na bayyi ndax té ñom liñuy sakku moy hadith bobu wax né xatu gemminu ku wor kat bu qasaw gogu mo gënal yalla li nga xamantene moy xéet moy parfum biñu wax misk bobu moy juromel bi jurom benel bi moy lan mudarasatul qur'an sop nañ ci ki nga xamantene moy wor moy bari lumuy jang alquran lolou ci teggini la bok ndax te ci lañu wacce alquran li nga gis jakkay ñu ngi def ay tafsir li tax makki daan def lolou yeb moy pour dajale nit ñi pour lan parce que jibril daan na ñew di jangante ak yonnta allah sallallahu alayhi wasallam li nga xamantene moy alquran ci beccu koor kon mbokk yi jurom ñaarel bi moy al ijtihad fi al ibadati fi al ashr al awakhir min ramadan moy buñ démé ba fukki fan yu mujj yi ñew yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam da dan juk ñune da dan juk ahya al layla bu fukki fan yu duggé rek guddi yeb da ko dan dundal ci ay nafila ci ay def lu bax munew ay qada ahlihi da yent da nan ye njabotam kon donc bo moy jurom ñaare bi nga xamantene bu ñu démé fukki fan parce dañ ci yaakar ne laylatul qadri fofu lay nek dina sax borom xam xam yene yenen nañ ko set ci wër bi yeb ta laylatul qadri khairun min alf shahr mo gën mo jooni wer kon mbokk yi li moy yi nga xamantene moy juroom ñaari teggin yi nga xamantene aji wajju borom xam xam yi neenañ mën na gor gorlu ci teggin yoyu di len nuyu di len ziyara di len ndokkel bu wax di wax inna lillahi ila lislah mastata'tum wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi nib wassalamu alaykum jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh.